mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala di seede ne amul benn buur bu dul moom di julli ci ab yonent ak ay saabam ñi ngi ñaanal mbokki réew mi yépp waaye ñi ngi ñaanal mbokki bitim réew fu waay mën a nekk di leen ñaanal suñu borom defal leen la ngeen bëgg ba ngeen ñëwaat ci seenum réew ci jàmm. mbokk yi kii di wax ak yéen mooy El Hadj Malick Guèye dëkk ci réew mi di ab gëstukat tey jii moo fas yéene ñëw ak yéen ci ay waxtaan yoo xamante ni yu wuute ay melo la. waaw man de nit laa ko xamante bi yàlla dogal na jàng naa alxuraan ba wàcc gëstu naa gàncax ba xam ci lu bari réew mi ñu nekk itam kër gu ci nekk lu ci ëpp ci boroomi xam-xam yi dugg naa ci sa kër bitim réew naka noonu kazalika centre Afrique yu ci bari ñii woote woo xam-xam fu ci nekk jaar naa fa yàlla attan itam bind naa ay téere ba maa ngi bind yoo xam ne sax génnagut ndax bàyyi xel ëllëg te it maa ngi day fa am lu ñuy wax dañuy wax ne xam-xam bu nekk ci dënn da nga koy génne mu nekk ay téere ngir nit ñi mën koo jariñoo boo demee ci benn hadiis mi ngi wax ne afdalu sadaqati an yataallama almaru muslim ilman summa yuallimu aqaqu muslim nee na xam-xam sarax gënt rëy xam-xam boo xamante ne bi amul benn sarax bu gën a rëy nit ku gëstu xam-xam ba mokkal ko wëlbatiku di ko baaxee mbokki jullitam loolu nag lu ñu dégg la moo tax ñu am yaakaar ne baaxee xam-xam dana yombal lu bari xam-xam di su iñaan ñun nag yàlla dogal na bi ñu gëstoo alxuraan ba noppi dañoo gëstu li nga xam ne mooy gàncax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu wax dafa wax ne nit bi nga xamante dafa tawat la koy faj ma nga ca dëkkam kon booy fajul coocee nga gis ne kon tey jii su ma la joxoon benn exemplaire soo demoon Mali seen pâte internationale boo ko lekkee sa biir mën naa daw ndax doo malien mais boo ñëwee fii lekk suñu pâte internationale muy ceebu jën boo ci doon lekk fukki palaat du daw sa biir kon loolu message la ci loolu ñu wax sànq bi yàlla attee ñu gëstu lool nag xàmmee nan yan garab ñooy faj ndax doomu aadama boo xoolee suñu boroom dafa def ci moom juróom-ñeenti buntu ci jëmmam juróom-ñeenti buntu yooyu buñ ko doon lim dañuy wax bët la ñaari bakkan gémmiñ nopp kanam gi ginnaaw gi yooyu yëpp ay bën-bën la bu ci nekk nag ndox mu muy génne bokkut ak sa morom. porte d'entrée porte de sortie ok su ko defee léegi nag gàncax yooyu nag li tax suñu borom saxal ko xam na ne doomu aadama dafay man di mën a di day wér di wéradi di am di ñàkk di wér di feebar di dee yàlla nag wax ci alxuraan amul benn feebar bu dul wér ba mu des feebarub dee loolu nag bañ ci sukkandiku nag ci lañ jóg nag jaayanteeg sunu boroom ba fexe ba mën a faj waaye teg ko ci àq ak yelleef nga xam ne lépp lu ñu yëkkati di ko jox nit ki lu ñu wér la lu ñu wóor la nga xam ne du nekkul nag dañ cee dugg ngir sa mbaxloo waaye laata loolu tam suñuy baay suñuy maam suñuy yaay yàlla may na leen xam-xam ci fànn googu kon bokk na kon dond gi waaye bokk na ci tam lu ñu gëstu ba xam ko lii moo ñu dugg ci faj dëkk ci réew mi itam dëkk ci côté Bawol yaa ngi dégg ba gannaaw bu nga xamante bi jaar nañ ci àll bi bay nan rëbb nan ba fii may waxee ni damay def sas ci rëbb muy xam-xam boo xam ne sax am na paj moo xam ne boo koy am yaa ngi ko mën a jëlee ci rabi àll nga xam ne da nga mën a xàmmee picc bii ak toq gi kéwél gii ak bëy wi bari na ñoo xam ne xàmmee wuñ deru bëy ak deru kéwél bay ñëw ci yeneen yu gën a compliqué yi te xam-xam nag mi ngi ci li nga xamante bi dañoo nekk ci jéeri ji
li nekk ci ndox mi war nga koo xàmmee li nekk ci kaw di naaw war nga koo xàmmee li nekk ci biir pax yi war nga koo xàmmee ndax lu ci nekk am na lu tax suñu borom sàkku kon suñu diggee ci sa point boobu façon bi nga xamante ni moom la ñu yàlla na too ñu koy fajee ku gëstu garab laa waaye ku gëstu rabu àll laa fii ci réew mi nag rabi àll yi fi nekk yu ma xamul bëriwul ndax man dama ci def waxtaan kon xam naa leen bu leer bu ci nekkit xam naa période bi ci nen xam naa ko bi ciy jur heure bu muy jur xam naa ko yi nga xamante ni bii góor la ak jigéen xàmme naa leen du ma basé wu ci yow bu ma ko doon jënd ci nit ki du ma basé wu ci moom la muy wax damay basé wu ci man ci sama xam-xam su ma nee ko jàkk rek dinaa ko xam su ko bët yi xamut loxo bi dina ko xàmmee wala ngat gi noonu laa mel tam ci garab yi amul benn garab boo xam ne damay jël étiquette di ko ci taf téeméeri garab bu ñu leen jaxase woon bu ci nekk xas ba reen ba xob ba boo ma ko joxee mën naa ko ràññale kon kii mooy El Hadj Malick Guèye ci façon boobu laa jaar. fii jamono toll man def naa sama tënk ne bu ñu amee fukki at ci kanam góor gun may seet maanaam mooy jànq ku mësu sëy pour mu àgg ci moom dina dem ci kër docteur man étude boobu laa def li tax ma def ko nag ak fi ma ko teg naa ko waxtaanee balaa maa waxtaan wee jeex balaa ko leeral xam nga bu njëkkeen mag ñi dañoo aman maanaam li nga xamante ni mu daan vidage seen bopp seen yaram di dàkkaaflu ak seegut loolu nag gisuma ko ci jamono ji gis nga oto bu dee daw ba yàgg huile ba ca nekk day dee ñu def vidange loolu amatut fii ba boog bareetul mag ñi la kàttan gi leen yàlla mayeen ba dañuy am juróom benn fukki at di am doom di mën a sëy ba mel ni comme xale loolu léegi xewi na li tax mu xewi nag mooy ñàkk gëm gàncax ñàkk mën a lekk gàncax ñàkk mën a dund gu baax su ko defee fii góor toll tey nga xam ne fi la war na nekk ci digg dënnam ci lay commencé jël li ñuy wax Viagra. loolu boo ko doon xayma ci ban âge la. âge bi nga xam ni ci nga war a toll pour jël garab wala âge bi nga xam ne bii. parce que waaw war nga ko jël di ko jël fekk yaa ngi ko waaw xam nga âge fanweeri at ak juróom yaa ngi ci digg xale ñeent fukki at yaa ngi door a mat góor noonu leen ko tënkee 40 ans la ñuy wax ne ci la góor di matee góor léegi boo xoolee âge de 25 ans jox naa ko fi garab 19 ans jox naa ko fi garab 30 ans jox naa ko fi garab 40 ans jox naa ko fi garab nga gis ne kon loolu chaque jour du day gën a wàññiku mais day gën a yokk kon ku yóbbu gën a gëstu luy faj góor parce que fan jëmi baaxul ñii nee nañ lekk gi la ñii nee nañ seetaan bi ñuy seetaan affaire sexuelle bi la ñii neen yombal gi jigéen ñi yombal góor ñi la waaye man ba ma ci gën a jàpp mooy lekk gi la ak ñàkk toppatoo sa bopp ci yan gàncax nga war a di jëfandikoo chaque 15 jours am na loo war a naan wala chaque 1 mois am na loo war a naan ci lan la léegi nag ñu dem ba jamono joo xamante ni bii da nga gis koo xamante ni bii dañ koy may seet mu toog ñetti fan ñu ne kii dañ ko takk xala est-ce que takk xala la est-ce que du nekkul ne ñàkk man bi moom la ñuy wax xala. maanaam xala bi prétexte la. waaw kay prétexte la. dañ koy mbubboo très bien dañ koy mbubboo est-ce que noonu la kon mbubboo boobu moo ëpp ndax xala li koy andi mooy baatin la baatin bu ñu liggéey pour def nit ki ne bu mu laal bu mu seq ak jigéen ji bu mu seq ak jigéen te loolu dafa am fu mu daan dugal te loolu jamono ban ko daan def booba jamono jooja jigéen dafa jafe woon nit ki bëgg jigéen ji nga ñëw fekk ko si mu iñaane la ko mu def la loola mais léegi xoolal ñaata jigéen ñooy soxla sëy góor ñi mënuñu ko kon pour ñi nga xam ne dañuy déglu te xamuñu lan mooy xala mooy awrawu lappax du jóg bu la ndaw si raayeeg boo ko jegeeg nu ngeen mën a def du jóg kin takkul xale nag day jóg di wàcc day am doole di néew doole lii mooy différence bi léegi nag kon problème bi lan la prétexte la kon loolu prétexte la ñu ne la dañ laa takk xala wala ñu ne jigéen ñi dafa am soccet même jigéen bu amee soccet góor daana ci rey boppam ba dem ba gaañ ko wala mu gaañ boppam
di naam sax bari na ci médecins yi ñu ne d'accord na soccet am na mais kay am na soccet am na waaye góor jigéen ji mu daan takk daana am soccet mu fanaana cee rey boppam ba kaang bi fofu mooy xolleeku moom góor gi loolu mooy góore yaa ngi dégg waaw su ko defee nag loolu lépp bu demee ba amatut ni góor ñi néew na néew doole goo xamante ni bii da ngay néew na nga gis koo xam ne awraam mën naa laal jumba xam bu njëkkan alde foofu lañ ko daan takk waaw ñu baal ma ci kaddu gi bu mu taxaw maanaam bu koddalee ñu baal ma parce que njàngale la ñuy def bu koddalee bu jugee comme ni fas di dóoree awra bi ci biir bi góor daana def noonu ci jumbax bi léegi est-ce que loolu bareeti na dooley góor foofu lañ ko daan natt te am na garab yoo xamante bi boo ko jëfandikoo loolee lay indiwaat cosaan loolu lay indiwaat ba pare nag ñu maanu ci garab yooyu moo tax ma xam ne est-ce que xam nañ loolu lu tax fas di fas ba tey nit nekkatul nit ba tey fas di fas ba léegi fas saa boo gisee awra bi génn mën na ko yóbbu foofu moo ko bëgg a yóbbu kon léegi fas di doon fas ba fas tey mën na loolu. waaw fas di doon fas ba tey mën na loolu nit mënatu ko lu tax loolu ñii bàyyi woon seen cosaan ñii bàyyi nañ seen cosaan mu am na gàncax yoo xamante ni bii la nga manqué le gàncax googu moo la koy jox tubaab yi nag ragal loo la ko nga tiit li la tubaab yi ñemeloo nga gis ci wàññeen kon ñun lan la war a def muy point bu garaaw bu nu war a bàyyi xel li la tubaab yi ragalloo nga ragal ko li la ñemeloo nga ñeme ko te liñ la ñemeloo gënul ci yow liñ la ragaloo gën ci yow kon lan nga war a taxaw pour def gis nga boo gisee cosaan kenn du ko bàyyi kenn du ko xeeb mag ñi dañuy wax ne ci cosaan ci ngay faloo ci sa cosaan ci ngay faloo booy daanu ci cosaan ngay daanoo booy daanu sa cosaan lay daane booy falu sa cosaan moo lay fal gis nga tey jii exemple bi ma la mën a jox bu gàtt rek boo demoon tey ci dex xam nga ndox la xorom si nekk ci dex bi du fa seey déedéet gis nga xorom boobu boo ko séparé ak dex bi feneen foo ko dugal dafay seey kon bàyyi cosaan gis nga ni mu garaawee saa boo xeebee sa cosaan rek feneen foo dem doo fa am valeur da ngay tuuti même tey jii boo doon gént tey doo gént ci làkku jàmbur sa làkk bi nga nàmp rek ci ngay gént waaw loolu ngay waaw kon gis nga cosaan kenn du ko xeeb kon moo tax juge bii nga indi dem na noo dem ba téeméer yoo jël ci problème affaire u sëy bu tas lu tax gëstuwuñ affaire sexuelle la wala nan la parce que jigéen dañuy wax dëkkoo bu fekkee ne yaa ngi koy jox xaalis waaw yaa ngi koy jox xaalis mi ngi togg mi ngi lekk mi ngi naan mais am na loo xamante ni moo leen boole bu ko amul du ngeen am jàmm kafuñu ci réewuñ ci dafa war a mat su matulee nag xeebante commencé am te bu njëkkan góor daana ñàkk jigéen respecté ko léegi jigéen góor day am lool jigéen yàpp ko lool. dugal ko ci kër jox ko oto. waaw muy solo di sumeeku di lekk di naan te du ko respecté. donc am na fu am faay. ok moo tax mag ñi ne saa boo joxe ne jigéen ci diggu ëtt mu tontu la joxoñ la ci diggu ëtt la nga war a def defoo ko waaw kon jigéen mi ngi daan respecté góor ci kaw lal